ahlan bikum Aminata Touré fa xoo téléphone Ousmane Sonko ba mu nekkee ca kaso ga na ko Jomaay Fay mii nga tànn ngir mu nekk suñ candidat man d'accorduma ci ndax Jomaay Fay mënta jiite réewum Sénégal amut charisme soo ko bàyyee ak Amadou Ba fa ko nar a gañe te soo fi bàyyee Jomaay Fay mii ñaari at sax du ko def ci bopp réew mi Amadou Ba bu Pastef moo ñu nettali li Mimi Touré waxoon keroog na man jokko naak Ousmane Sonko ca kaso ga ndeke lii la ko waxoon kon Mimi Touré moomu tey buy taxaw di défendre Jomaay Fay mooy na gëmut ko ndax mësta d'accord ci li Sonko tànnoon Jomaay ca 2024 démb bi ñuy janook taskatu xibaar yi ñoom waa Pastef yi ngir tontu Aminata Touré ba tax source a ne Amadou Ba kay fa gàgganti fa jubbanti Mimi Touré fa caa yokkaat na ko yow Mimi Touré li nga nettaliwaat ne Ousmane Sonko fa ñëw ci njiit réew mi na ko faa bëgg nga jox ma xaalis bu ma defee social mu jox ko lu dul benn yoon du ñaar ba ñett ba ñeenti yoon loolu nga wax noonu yow fa ngaa yàq deru président Jomaay ndax moom nga dugal di ndax li nga wax li muy firndeel mooy ñun fa ñoo xam président boo xam ne Jomaay faragal premier ministre am bi ba mu jël xalalu Sénégal ay fonds di ko jox ci loo xam ne tegul ko ci yoon loolu mooy ne Jomaay nekku ci jub ak jubal jubbanti li nga wax fa garaaw de fa nga ko seetluwut mais Jomaay nga dugal Vox Populi ne kàngamu Pastef yi xaw tut ñu rey Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ak Jomaay ngandaayu diis yi moom lañu génnee kàngam ya fa ñoo toog def seen classement moo xam Birame Souleye Diop Ayib Daffé Guy Marius Sagna Ngagne Demba Touré Aïda Mbodj ku nekk fa ngaa dajji benn fànn ci li Mimi waxoon turbine yéen kaay ne yéet teet Pastef kay xaw tut ñu rey Mimi Touré Guy Marius Sagna moom fa sàkku ni ñu yoree réew mi ak xalalu réew mi na yëfi leer ta jaar yoon Ngagne Demba Touré Mbappé bu Pastef moom fa dal ci kaw Jomaay ak Al Amin Lo bi nga xam ne fa ñoo kalaame ca conseil constitutionnel loi bi waa Pastef yi bëggoon a wote ngir ñu saytu contrôler fonds spéciaux yi muy fonds politique ak secret ak yeneen fa leen a wax na leen loolu ngeen def tegu leen ko ci yoon amul benn base juridique te yow Jomaay li nga digoon sénégalais yi ba tax ñu fal la tey fa nga caa génn ba set wecc ndax yaa waxoon ne bés boo nekkee président fonds spéciaux alal ji milliards yi fañ koy contrôler Vox Populi ne Abdourahmane Diouf moom it jot na wàllam fañ koo tontu ndax fa waxoon ne Sonko fa wax ne lu ëpp 1 milliard lañ ko doon jox ñetti weer yu nekk te loolu du dëgg par at lañ ko doon jox mu ne Sonko tamit fa waxaat ne fonds politique yi fa xaraam mook Mimi Touré yëpp loolu la ñu wax waa Pastef yi na leen dem leen ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex yéen fa ngeen koo dagg Sonko fa wax ne fa xaraam bu fekkente ne contrôlé wuñ ko maanaam amul saytu fañ la koy jox rek lu la neex nga def ci yow président loolu fa xaraam waaye suñ ko contrôlé loolu xaraamut ndax réew mu nekk am nga ay fonds spéciaux ak secret te man d'accord naa ci Birame Souleye Diop ne faalandi ñaan may leen ma jël son wàll état bu Sénégal gii Jomaay essence bi ñu yokk ak gasoil bi mënoon nañ koo ñàkk a yokk xam nga lan la ñu waroon def fa ñoo waroon a wàññi taxes yi kàddoom yaa ngi ci Sud Quotidien ak enquête yéen kaay Cheikh Ibrahima Diallo njiital parti bi ñuy wax PJD ca diwaanu Kaolack Ndangaan Medina Baye fa wax ne man parti kiiraay bu Jomaay laa bokk moom laa faral waaye wax dëgg yàlla yokk googu ñu yokk essence beeg gasoil beeg jamono bi ñu ko def baaxut ñu ngi jëm ci jamonoy gàmmu ba tax fa sàkku na nañ bloqué dogal yooyu ñu jël jëm ci yokk essence beeg gasoil bi ndax ñi ko critiqué ñaawlu fa bëri te man ci laa bokk ma ngi ko waxee ci antenne yéen kaay Le Quotidien yéen kaay ne xeex bi daal fi mu toll ni fa tar diggante kiiraay ak Pastef ba tax man faay laajte waa ana lan mooy projet bi ñu jaayoon sénégalais yi suba teel yéen kaay ne faa leen di wax leen Mimi Touré moom ak Ousmane Sonko fa ñoo yàgga noonoo lu yàgg ca jamonoy Adji Sarr booba Mimi Touré ma nga ca wetu Macky Sall di dal ci kaw Ousmane Sonko ak Jomaay Fay mi muy défendre tey ci la attaqué woon Ousmane Sonko ci mbiru Adji Sarr yeeg ba tey ñoom ñaar ñu nekkee tuumalante Bassirou Ly bokk ci parti kiiraay bu Jomaay ne faa leen di tontu yéen waa Pastef yi Aminata Touré kàddu yu mu fi yëkkati woon fa jaxase seen parti bi di Pastef loolu moo tax ngeen di tëb di dal nii ma ngi ko waxee ca Vox Populi Serigne Modou Gueye mel ni ko naan ko Bassirou ñu ni tamit suñ parti bi kiiraay ni muy doxee jaarut yoon ayow fa ngay xool ñi nga xam ne ñoo njëkk ci parti kiiraay doon jàppale njiit réew mi Jomaay booba dara xewagu tey jii fañ leen a sànni wan leen ginnaaw ñi nga xam ne ñoo ñëw kiiraay bu yàggu dara ñoom lañ fal ay ministre ak ay PCA ay DG te loolu jaaduwut fa yàq parti kiiraay Serigne Modou Gueye ma ngi ko ñaawloo ca antenne yéen kaay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne 37 milliards yu Azeria tubaab bi nga xam ne moo jiite AE Power EPC xoose fa toj yax ba leeral na lépp tey ca Libération ak yor yéen kaay yow seetal tubaab bi fa wax ne homme d'affaires bi ñuy wax Seydou Kane lu ji njaaga mooy njaag fa maa bëggoon a dóor tappale ci ay faux reçu naka noona Baba Diallo bi jiite woon Azer ci jamono jooju ak Mariama Sy ki nekkoon ambassadeur Sénégal ca Espagne tubaab bi fa leen a taqal ma ngi ko waxee ca Libération ca yor yéen kaay tubaab bi fa leeral ne waaye Jean Michel Sène mi jiite Azer jamono ji yoonam nekku ci taqawut ci laalawut ci mbooleem société bu laale ci ak tappale marché bu jaarut yoon wala doxalin bu jaarut yoon sa diggante ak état bi na la wóor ne fa ngaa nar a am problème fañ laa nar a teg loxo ndax parquet financier bi fa jël fanweer ak juróom benn société yoo xam ne fa ñoo war a lijjanti seen i mbir Libération na bokk na ca société Bamba Ndiaye SA ak société Cheikh Seck ba nga xam ne fañ ko doon tudd ci mbiru immeuble ak CTC bi ak yeneen société yu bari oto yu bari yoo xam ne Lansar ñoo ko moom état bi teg ko loxo ba ñu dégg na fañ caa jaay moo tax tey waa Lansar fa ñoo xëy di laajte seen i oto na leen ko état bi jox info yéen a kaay ne fa ñoo njort ne oto yañ dégg ñuy wax naan Ousmane Sonko fa ko jëndoon ngir primature seen i oto la te yëf ya ma nga ci wàllu yoon pareegut naka lañ mën a jëlee oto yi di ko jaay ba tax Babacar Ba forum justifiable fa sàkku ci waa ONRAC yi ne fañ ñoo war a leeral la leer l'observateur moom ba wax ñu ko ne FMI ñi ngi ñëw Sénégal suñu wàllu bor bi ñu nëbbu fañ cee nar a addu ba tey ka addu ca l'observateur mooy procureur général CPI ka ñu toftal ca moom fa waxtaan wu yaatu ak yéene kaay bi daje bi mu daje ak njiitu jëwriñ yi ak jëwriñ ji dénk wàllu yoon ci Sénégal ba ci mbiri Palestine ya
ak Amérique taxawaayam lépp fa ko wax la mu ñu wax moom info yéen a kaay mooy liggéeykat ya nekk Sotrac SIAS ak ama Sénégal fa ñoo nekk ci grève de la faim fa ñoo bàyyi lekk maanaam ndax état bi fa leen a war a jox lu ëpp fukki milliards ak benn te ba léegi gisuñu ko moo tax fa ñoo tànn ñàkk a lekk ba dee ngir jot seen xalal li jot jamono ji nag mooy wàccaayu gàmmu Vox Populi fa ñoo xamal na njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye suba ci àjjuma ji fay dem Tiwaawoon ngir ziyaara ji xalifa ba lépp jëm ci wàllu gàmmu gi Tribune yéen a kaay na ko voilà gàmmu googu ngay wax nag faa lay wax na la gis nga gàmmu ren gi fa nar a métti fa nar a doy waar yow seetal nag fa cher xar fa cher ndugg fa cher dundu gi fa cher xaalis amut ba tax góorgóorlu yi fa ñoo nar a sonn fa ngay xam ay ganu gàmmu te doo xam loo leen terale dëkk bi fa dëgër de fa métti xaalis amut